jërë ngeen jëf mbokki Bawal Info TV mbokk yi ki ngeen jàkkaar lool mooy maître Abdinar Ndiaye di avocat à la cour di juriste boo xam ne bu ñu ràññee la moom nag dafa nekkoon ci MPD liggéey bu Aliou Sow waaye dafa bàyyi parti politique boobu wax na ci ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko dañu ko bëgg a faagaagal def ko ni ñu defoon Mamadou Dia te nee na loolu askanu Sénégal waruñu koo seetaan ndax Ousmane Sonko projet bi nga xam ne tey moom la gàddu projet la boo xam ne bu amal njariñ askanu Sénégal la kon dañuy ànd ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne Bawal Info TV seq na ko ak juriste bi di maître Abdinar Ndiaye taxawal parti boo xam ne RPS la ko tuddee muy rencontre des patriotes du Sénégal. moo tax ñoom bi ñu génnee ci télévision yi jël toog ci maanaam nu ñu koy waxee toog ci maanaam sijaada di waat naan Sonko li muy wax maanaam ay kàcc la daal di wax ni je n'aime pas les mensonges mais dama génne un communiqué ni leen certes Dieu n'aime pas les menteurs mais Dieu n'aime pas aussi les traîtres te man kaddu gi ma waxoon maanaam histoire jox na ma dëgg. bi nu demee ab diir maanaam maître ñu leeral. Ousmane Sonko bi mu waxee ci biir campagne bi. mais am na coalition yoo xam ne Macky Sall la ñuy liggéeyal. Aliou Sow dafa toog ci sijaada. wax ne Ousmane Sonko li mu wax méngoowul ak dëgg. yow nga ne yàlla bëggul fenkat. waaye yàlla bëggul kuy wor. tabaarkalla la tax ma wax ko xam naa ko. la taxoon ma wax ko mooy que man xam naa bu baax ni ñii Macky Sall lay liggéey. kon Ousmane Sonko te loolu mooy sabab bi tax li bokk sabab bi tax ma génn ci parti bi mooy dama xam ni objectif yi ñu tegoon ñun ak ñoom seen agenda personnel dafa wuute. mais Macky ma xamal la gis nga Ousmane Sonko. Ousmane Sonko c'est pas n'importe qui Ousmane Sonko lu xew ci réew mi suba ba ngoon jot xam na ko. ah bon maa la ko wax fii may wax ak yow amul lu ko ump ci réew mi. luy gars yi di xalam xam na ko te it maanaam wax jam wax ba mu pare man maa ñëw dëggal ni li mu wax dëgg la te histoire jox na ma raison man damay profité sax ci loolu wax ni Ousmane Sonko kenn ku ne xam na ni projet bi mu yor c'est pour le salut du peuple sénégalais maam ku waxal te yàlla rek tax maam jël sa loxo sañ koo teg ci kaamil wóor na leen li muy wax lépp njariñu réew mi ci nekk. moo tax man damay wax ni toujours plateau bu ma dem damay wax ni Ousmane Sonko sekkuma ak moom dara. xam ma ko sama téléphone am newu ci musuma toog ak moom xam ma sax ñi ko jege lool waaye dama yëg ni maam en tant que citoyen de la République du Sénégal boo xam ni dessein mooy le salut du peuple sénégalais bépp concitoyen bu yor un projet phare pour le développement de ce pays warteef la ci kenn ku ne ci ñun ñu taxawu ko aar ko dimbali ko ba li xam ni moom la ngànk réew mi mën a aboutir moo tax ma wax ni je lance un appel solennel au président de la République mu éviter à ce que ñu def di def ay manœuvres pour detteel wala nërmeel ku mel ni Ousmane Sonko ak ñu mel ni moom ci réew mi. li tax ma di ko waxaat mooy la xam nga olof yi nee nañ ku ndëmin rey sa maam. boo gisee lu ñuul da ngay daw. quand ton taureau noir a tué ton oncle la sagesse te commande de te mettre en garde contre toute bête noire même si elle était douce xam nga tax ma wax ko. Senghor fii la fi nekkoon ak Mamadou Dia. Sénégal yëpp xam ni Mamadou Dia li ko yitteel mooy réew mi nan lañ ko mën a soppee ci anam boo xam ni kenn ku ne ci ñun dina yëg ni ci Sénégal nga bokk tey mu am un développement économique boo xam ne nii maam dina tax maam réew mi stable du point de vue économique. ana nan la Senghor def ci ay pexe nërmeel ko. jiiñ ko loo xam ni wóor na dara amu ca nii lan defee ak maanaam lii lan bëgg a defee ak Ousmane Sonko. loolu nag Sénégal yi ñoo war a jël seen bakken teg ko ci gar ko fun ko laale na ñëpp jóg génn ci réew mi maam défendre ko parce que nit ki boo koy teg ci yoon wala nga bëgg ko nërmeel da nga koy teg ci yoon. moo ci ay preuves concrètes yu leer. waaye boo xëyee rek bëgg a def say manœuvre bu ko detteel ci loo xam ne amoo benn preuve loolu sénégalais yi warteef la ci ñoom ñu taxaw nekk un bouclier pour que loolu bañ a am la daloon Mamadou Dia ba bépp sénégalais tey di ko réccu man mi xam ne fekkewu moom bisam mbiram man bi ma ñëwee xool histoire am mais man dama am lu ma naqare ci sama xol. c'est Mamadou Dia. Mamadou Dia boo koy seetaan sa xol day tooy ndax da lay wër ni kii xol ba dafa feesoon dell ci réew mi jëm ci kanam loolu laa yaakaar fañ jaaroon ak moom loolu lañ am yéene def ko ak Sonko na nit ñi taxaw temm ba maanaam lu mel noonu du jàll ci réew mi Sonko nee naa la je le réitère xam ma ko sekkuma ak moom dara te dëgguma ci parteem xam ma sax ñi ko jike lool waaye dama gëm ni man maanaam je suis un citoyen de la République te mon dessein c'est de effectivement défendre les intérêts de cette république même au prix de ma vie. D'accord. Et que loolu moo la war yow sëñ Abdou Khadre moo war mboolem koo xam ni citoyen république nga. D'accord
kon léegi yow maître Abdinar Ndiaye avocat à la cour yow kon jàpp nga ne Ousmane Sonko am na dëgg ci kaw Pape Diop ak kaw Aliou Sow. waaw mais lu ni fang kenn du ko jeex sëñ Abdou Khadre la vérité on la cherche mais l'évidence elle saute aux yeux. nam koy waxee woon noonu la amee. yow dégg nga ni di nga génn ji jël décision di mer waaw kilifa gu toll ni Pape Diop toog ci am télévision yi wër ko. muy wax ci loo xam ne yow yaa jël sa décision personnelle ana lu sabab yow ngay wax ba daanaka sa xol daanaka tooy na ci mer. di mer mooy lay wan ni yow la ngay jël sa yow am na lu ko sabab. gis nga dama ni nit ñi dofunu xam nañ bu baax ni ñi ci bari ci réew mi ñuy yëngu réew mi taxu leen a jóg. mais Pape Diop suppléant bi sax. waaw suppléant bi nee na moom dong la engagé. nee na moom waaw même bokk gis-gis France. waaye déggoo li ma la xoolal xam nga fu mu jëm. njortu naa ni sax boo moytu ñu destitué ko ci parti boobu man ci li ma gëm man maa la ko wax. li ma gëm. waaw léegi Pape Diop mën nañoo wax ne sax politiquement. wàllam presque wéy na mais Aliou Sow mi nekkoon ci wet gi moom tim est-ce que moom tim du am lu mu ko mën a yàqal ci Sénégal. waaye déggoo li ma la wax moom mbiram jeex na moo la ko waxee gëm ko. moom Aliou Sow. Aliou Sow fii ci Sénégal du fi doon dara. parce que moom jàpp na ni amul fulla ak fayda ak ngoru maanaam li muy sàkku mu sàkku ko ci anam boo xam ni dafay démocratique saa jàpp na ni moom pour mu doon dara ci réew mi faaw mu def la ñuy wax ay diil te loolu musiba la saa nit ki da ngay gëm yàlla xam nga man wax naa la fii nee naa la sëñ Abdou Khadre man falu ak ñàkk a falu ñoo yem ci man billaahi wal kitaab yi maam falu taxumaa jóg maam pour ay poste yi bu ma taxoon a jóg mën naa def beneen def ni gaa yi def man ñu fal ma ak ñu ñàkk maa fal ñoo yem ci man xam lu ma gëm man Abdinar Kot war na maa góorgóorlu ci réew mi tabax loo xam ni samay moroomi sénégalais denc mën a gis seen bopp te ci loolu ci laa ne. d'accord man entreprise laa yor. juróom-ñaari doomu aadama lu mu néew ma weer bu dee ma def yitte pour fay leen. waaye ñooñu maanaam la tax ma di ko def mooy pour réew mi jëm kanam. d'accord bu doon sama poste rek moo ma ñor mën naay maanaam di jël kenn wala ñaar ànd ak ñoom di liggéey mais man loolu dama jàpp ni xaalis. ak ay am ak i man amul solo àdduna li fi am solo mooy def loo xam pour la postérité mooy def loo xam ne bu ëllëgee kenn du ko fàtte. waaye jël sa bopp maanaam lu dul ay intérêt personnel ay poste ak alal joo am tax nga jaay sa ngor jaay sa diine dara jëru ko ca. mais maître yow bi Aliou Sow demee ci Pape Diop bokk gis-gis si nga génn avant élection yi da nga xamoon ne du coalition bu Sénégalais yi wóolu. wala ñu ëpp ci Sénégalais yi bu ñu wóolu ndax plus fort reste mën nañu wax ne moom la demee da nga jàppoon ne du coalition bu Sénégalais yi wóolu wala da nga jàppoon ne coalition la boo xam ne jàpp nga ne Ousmane Sonko wax moo am Macky Sall lay liggéeyal loolu moo tax nga génn ak tamit bi nga génnee ci gox bi nga dëkk di Taïba Ndiaye ñu xam ban dayo nga am foofu da nga leen a wax ñu bañ a voteel coalition boobu wala da nga génn rek taxaw. waaw effectivement bi ma génnee xam nga nit ki da ngay cohérent bi ma génnee ci parti bi mais man dama am kilifa man est-ce que xam nga ni sëñ Abdou Khadre du ma yëkkati dara ci politique tant que dem ma ba tundu Taïba Ndiaye waxtaan ak chef de village yi waxtaan ak imam yi waxtaan ak maanaam population yi ban nungul ma ko ma soog koo feesal ca kaw man ku am kilifa la du ma yëkkati dara tant que diisoowuma ak ña xam ne ñoo ma yilif te am yéene jàppale ma ci li xam ne moom laa taxawal ba ma demee ñoom ñoo ma xamal ni ma yow bu fekkee réew mi moo la tax a jóg te gis nga ni ñii ñoom jël nañ seen bopp jaay ko ba pare lu mel noonu la gën a yell mooy nga génn ca loola ci laa génn ca loola ndax dama gëm ni ñii liggéeyul ngir réew mi waaye dañuy liggéey ngir seen ami bopp dañuy liggéey ngir ay postes yu ñuy occupé te loolu taxumaa jóg. Ok d'accord léegi élection yi gis nañ wàllu Sénégal ak Yewwi résultat yi ñu am presque Benno Bokk Yaakaar grande ville yëpp ak grande ville yëpp ak capitale régionale yëpp presque ñoom dañ koo ñàkk ban jàngat nga ci am. waaw foofu jàngat bu leer d'abord xam nga sénégalais yi li mu wane rek mooy maam li ñuy wax transhumance mooy wor comme ni ñuy waree nii ñoom loolu bëgguñu ko ci réew mi maam transhumance parce que boo seetee ñi àndoon ak Macky Sall ñi àndoon ak démb ña ak ñeneen xëy bàyyi ñooña ndax alal topp maanaam Macky Sall ñooña dañ leen a laminer fan dëkk mooy jàngat bi njëkk a leer beneen bi mooy maanaam dund gii nit ñi di dund ci Sénégal métit yi ni mu fa mu toll nit ñi fësal nañ ni maanaam lu ni mel maam war naa den ci réew mi tey sëñ Abdou Khadre damay wax ni man ak yow xëy na ak ñeneen yàlla am na sutura sum leen defal soo xam bu ñu xëyee den lekk ba suur naan ba màndi solu
li mënta ñàkk daje ci ñoom. am na ci ñoo xam ne ci réew mi ñi ëpp ci ñun waxuma sax maanaam Dakar ci biir Dakar rek tey jii foo demee fu mel ni Médina wala fu mel ni Fass wala Gueule Tapée ak mi mel ni Pikine ak yu ni mel banlieue bi mais am na ci ñoo xam ni sëñ Abdou Khadre bu nu xëyee ndékki sax duñ ko def dañuy fekk seen morom yor kaasub café wala kaasub meew ñu séddoo ko ak ñoom mburu mam yor ñu dagg ko pour walla niveau maanaam pauvreté bi fi mu toll ci réew mi te ñi toog ci kaw yëgu na ni loolu mooy li nit ñi di dund maam yëgu na ni ci réew mi am na ci ñoom bu ñu xëyee lekk ak nan da leen a të am na ci ñoo xam ni ci ñun bu nu feebaree du nu faju noonu la ñuy maanaam feebar ba gañi leen ba lor leen loolu bala nga ko xam da ngay nekk dans le Sénégalais de profondeur am na ci ñoom dañuy tawat billahi wal kitaab bi ay reen la ñuy jël di ko jàmb di naan. duñ mën a dem hôpital parce que ticket bi rek waxuma fay paiement mooy médicament yi waaye ordonnance ba yu ni mel waaye ticket bi xam ni moo leen di permettre ñu mën a dem hôpital amuñu luñ ko fayee te seen ngor mayu leen ñu tàllal seen loxo loolu ñun jiite xamuñu ko yu mel noonu yëpp boo ko boolee gis réew mi ni muy doxee nii. ak njëg ni mu yokkoo nga yaakaar ni nit ki ne ci situation boobu ñu ni ko yow maam élection yi ñu jëm ci nga mën a fësal sa kàddu ngir wax ndax ànd nga ak ñi fi ne ni ñuy doxale am déet ñooñu xam nga ni boos la ñuy fësal la gën a leer mooy que ni ñoom àndunu ak doxin wi te loolu moo feeñ moo tax ma ni ñi ñu jiite war na noo seetaat bu baax ni ñu yore réew mi te Sénégal xamalul may sens nit ñu mooñi ci diine daf nuy may duñ xaru nit ñu mooñi ci diine tax na duñ jël ngànnaay di xeex parce que kenn ku ne ci ñun ci sa fort intérieur gëm nga ni boo reyee sa morom yow safara mooy sa kër ëllëg. mais maître sa aada mayu la ko. d'accord te nit ñi fi ne jiite yëgu na ni loolu moo tax nit ñi di noppi noo tax nit ñi dal. d'accord mais maître yow wax nga ne dund gi metti na ndóol gi jéggi na dayo loolu bokk na si li tax waaw loolu bokk na si li tax ñu sanctionné président Macky Sall est-ce que tey jàppoo tamit ne ñenn ñi jàpp ne dafa mébét troisième candidature. ah ok dama ni troisième critère bi xam ni moo déterminant ci maanaam élection yi ñu jëm mooy gëm nañ ni yi ñu wees gëm nañ ni maanaam bu ñu tegaatee mayee majorité Macky Sall maanaam troisième candidature bii mu bëgg a def day jàll. yow yàggul dara élection yu wees. ñaata député la 127 député. waa ko am 127 ci diir bu gàtt. ña la faloon. dindi loola. jox la ñu mënul sa am maanaam 83 député cela veut dire que ni ñooñu. liñ bëgg a wax mooy da la bëgg a wax ni la loolu ngay mbébét di ko ruumu ndaat ci sa biir danoo bëgg nga teg ko ci suuf te man wax naa je défie quiconque que ni fii ci réew mu Sénégal un juriste sérieux bu mën a taxaw wax ni président de la république mën naa toogaat fii ci réew mi ci wàllu yoon ci wàllu maanaam mandat ci présidentiel loolu képp ku ko wax sa bakkan dong nga topp si yoon wala moral waaye ci wàllu non déedéet waxuma sa moral mais ci wàllu yoon sëñ Abdou Khadre nga yaakaar ne université bële dañ koo tabax ci ay caaxaan ña fa ne dañ ñuy jàngal lanu jàngal ñun jàng ñun fàttewuñ ko maanaam Sénégal dafay neex nit ñi di waxee parce que yow say intérêt moo nekk en jeu waaye doo wax mukk ngir intérêt réew mi man sama wax ji ana lan laa ci xaaruma ci ak fal xaaruma ci ku may xeex xaaruma ci ku ma ci mere damay waxta rek te yàlla tax man ab juriste la ñu formé ma fan ma war a formé lan ma jàngal mooy maam lii ñuy wax maanaam interprétation d'une loi dafa am ay charte am ay normes xam nga maanaam bu fekkee fi ñuy interpréter sax mooy foo xam ni dafa leerul waaye ñun ci constitution bi ñu yoree constitution bi dafa leer tellement ba soxlawul sa interprétation waaye dama ni admettons même dans l'hypothèse où ñu ni affaire yi leerul ma wax la ci règle yi xam ne mooy régir interprétation buñ ca delloo rek day wane ni président de la république Macky Sall mënta toogaat ci réewum Sénégal ma xam ma ko li ko sabab boo demee ci ndeyu sartu réew mi mooy la constitution du Sénégal article bi ñu wax 27 dafa wax ni fii ci réewum Sénégal kenn mënatu fee def ñaari mandat yu tegaloo waxul benn yoon ni mandat 7 ans wala mandat 10 ans wala mandat 5 ans te dafa am un principe général bu droit boo xam c'est sacro-saint buy wax ni on ne distingue pas là où la loi ne distingue pas maanaam kenn du saytul yoon foo xam ni yoon joxuñu fa ngir ñu saytu ko article bi wax ni nul au Sénégal ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs
loolu dafa leer mooy ñaari mandat yu tegaloo. fii ci réewum Sénégal. kenn mënatu ko fee ñaari mandat 5 ans yu tegaloo la wala mandat. déedéet daf ni mandat. consécutif. cela veut dire quoi que au Sénégal kenn ci ñun mënatu fee def ñaari mandat yoo xam ne ni dafay tegaloo. te wax naa la li koy corroborer mooy ce principe sacro-saint en fait donc du droit bi wax ni on ne distingue pas là où la loi ne distingue pas mais yemul ci loolu sëñ Abdou Khadre maanaam bu fekkoon tey dañoo jàpp ni texte bi leerul dañuy dellu ci li xam ni moom la esprit de la loi mooy la sabab maanaam loi bi ni mel la ko sabab xam nga lu mu doonoon mooy limiter les mandats au Sénégal waaye boo demee même ci travaux préparatoires yi xam ni ñooy sabab ak a leeral ak maanaam mën a gindi mboolem koo xam ni am na lu la lëj ci wàllu ni mel boo fa delloo la muy wane mooy que ni réew mu Sénégal maanaam bis mi ki jamono jooja tere nañ ku fi yoo toogati ñaari mandat yu tegaloo. am na ci nag ñoo xam ne nii dañuy wax ni maanaam président de la République mën na fee nekk troisième mais loolu wax ko ca la ñàkk xam-xam yam wax ko mooy ñàkk maanaam ngor waaye mooy ñàkk gëm-gëm. ndax président de la république avant muy nekk président de la république am na ñu ko jiitu woon ñooñu def nañ seen mbir ba jeexal dem moom mii day def mbiram jeex keneen ñëw ña koy doon ëllëg yàlla rek ko xam waaye warteef la ci kenn ku ne ci ñun buy wax ci loo xam ne njariñu askan wi moo ca ne mu wax te yàlla rek tax bañ caa seet tàngal ba muy màcc parce que gis nga ñu ci bari di wax ñett ñii rek la mooy ab naar fekk ab ragal ak lekkatum neexal te wax naa la fii ne la ñett ñi kenn du ci wax dëgg moo tax bu ñuy jox parole maanaam kàddu nit war na noo seet ki mu doon nan xool histoire am nan xool fi mu jaar ñi mu sékkal lan xam ci moom. d'accord parce que am na ci loo xam ni koo xam ni lekkatum neexal nga jox ko kàddu mais du wax lu dul ka neex ka koy jox neexal ba. maanaam ab ragal na ñu ndërmeel ko wala ñu detteel ko maanaam mu wax ngir bakkenam ak ki xam ne ab naar fekk la jikku la ci moom muy wax naka sudul noonu man nag nit ñett yooyu nekkuma ci benn te ñi ma xam man nañ koo seede man ku jëflanteeg man ci jamono maanaam réusuma xam ma yëg na ni man nit ci dëgg laay do ak ci njub. d'accord léegi maître sànq wax nga ne troisième mandat bi bokk na ci li tax sénégalais yu bari sanctionné Macky Sall mais dañu gis ne cité religieuse yëpp aussi bennoo dafa ñàkk est-ce que du mbirum proposition de loi jëmoon ci wàllum homosexualité loolu moo tax aussi. cité religieuse sanctionné ko. mais sëñ Abdou Khadre yow xam nga tax man may sawar di ñëw ci sab jataay mooy damaa xam ni yow da ngay journaliste boo xam ni da ngay gëstu soog a wax gis nga ab journaliste. dafa bokk ci ñi xam ni ñuy tabax am réew ci la bokk ndax ñooñu ci xar rek la ñuy dox ak maanaam orientation yoo xam ne nii maanaam seen bopp taxul ñuy wax waaye réew mi tax man loolu laa détecté ci yow. waxuma ko ngir bëgg loola neex. man effectivement je ne jette jamais des fleurs. dëgg la maître. jamais de la vie mais dama ràññee ni heure bu ma toogee yow maanaam débat bi li koy ponctué yëpp mooy ci xam-xam ngay waxee maanaam ab gëstu bu leer soog a àddu. ma wax la ni la li nga wax lu wér la maanaam xam nga bi nu duggee élection yi. bokk na ci li xam ne thème de campagne yi mooy homosexualité te homosexualité mooy mbirum góor jigéen. mbirum góor jigéen moomu am na ci ñu def des communications wax ni maanaam am na des lobbying étrangers yoo xam ne ñoo ne ci ginnaaw ñi xam ne ñoo ŋànk réew mi. seen yéene mooy dëggal ak doxal lii ñuy wax ngóor jigéen ci réew mi. loolu kenn ku ne xam na ni à chariyatu islamiyya lam ca wax. lu maanaam daf ko tere ci faaxan. boo demee ci mën wax la Bible. daf ko tere est-ce que Bible xam nga Bible maanaam waxuma sax maanaam ay góor jigéen waaye Bible sax day tere ngay maanaam lorñe jigéen maam di ko xool bu poussé. waxuma waaye ki xam ni dafay bañ. yow nga xool jigéen ni ko jër di ko jàkk. kooku xam nga ni du nangu góor ak jigéen di dem. kon maanaam ñun ay woy gëm lañu maanaam réew mi ci boppam ñi ko dëkk ñëpp daa am lu nu gëm. ñooña kenn ku ne ci ñoom la ñuy sukkandikoo ngir seen foi daf koo tere. loola nag buñ xoolee ñi nu jiite ci wàllu diine ñooña lan gën a bañ bokk na ci loolu. kon xam nga ñoom bu ñu yëgee ni. loolu moo taket yemul ci yéene dafa am ab projet boo xam dafa am ay député yu bokk ci gouvernement bi yoo xam dañ ko entériné woon. loolu kon dafay ware ni loolu lu wér la. loola tax na bokk na ci li tax man ñu gën a ñàkk. taket yemul ci loolu Macky Sall kenn ku ne xam na ni réew moo gis dafa am des réalités. réewum Sénégal képp ku am xel te xarañ te xejj ci wàllu politique wóor na leen ni réew mi kenn du ko jiite te maanaam lii xam ni mooy sunu kilifa yi diine yi wégoo leen joxoo leen ab cër. da nga jàpp ne wégul kilifa diine yi. waaw xam nga am na ci ñoo xam dañu wax ni maanaam parce que xam nga nit ko wax feeñ xam nga am na ci loo xam ne nii maanaam boo koy wax cim réew ci pencum réew war ngaa tàggat kaddu yooyu lan lay firi. xam nga boo taxee daal ni les marabouts sont des citoyens ordinaires
même s'il est vrai du point de vue principiel que ni c'est des citoyens au même titre que les autres maanaam dafa yëllul ci aada ak ci nit nu mooñu ñun ngay waxee ak ñoom di leen sàllar ñu ci wàllu wu ni mel ay nitu kese lañu boo ko defee da ngay juum xamul tax parce que yow ñi nga jiite ak ñi la fi teg ginnaaw dogalab yàlla ñooñu lañ jox seen bopp ci wàllu diine te diine moo ëpp doole ci doomu aadama la nen dëgg la léegi maître moo tax man la communication xam lu koy waral mooy jël sa mbir maam lépp nga bàyyi ko xel ak tubaab bi ñun moo mënunu xam nga complexe baaxul complexe maanaam dafa baaxul maanaam ñun ay sénégalais lañu dañu am nos réalité njàngum tubaab dañ koy jàng ngir dañ ci réer waaye doo jël seeni valeur nga ancré ko sa bopp d'accord dégg nga wax waaw léegi maître ñu ñëw ci assemblée bi d'abord assemblée bii nii yow est-ce que di nga jàpp ne dina nekk assemblée de rupture comme Benno ak opposition presque ñoo tollooy député waaw xam nga man dama wax ni assemblée bii ñu xam ni moom la ñu jëm lay am ëllëg yàlla rek ko xam li ma mën a wax nag mooy am naa lu may xaar ci ñoom li may xaar ci ñoom mooy lii Sénégalais yi bëgg te wane ko ñoom ñu def seen kéem kattan ba loolu am ana loolu mooy lan mooy d'abord jafe-jafe yi askan bi nekk waxuma ñi ne ci réew mi ngànk ko de maam le Sénégal des profondeurs dund yi ñuy dund jafe-jafe yi ca ne ñu xool bu baax loi yi ñuy voté mu méngoo ak luy saafara jafe-jafe yu ni mel loolu lay xaar ci ñoom bokk na ci li may xaar ci ñoom mooy lii ñuy wax les libertés individuelles ou collectives exercice bi bañ ñoo juralati ñuy waxuma di ñàkk bakken waaye ñu gor ca kenn ba deretam génn kon war na noo def lu tuuba Sénégal képp koo xam am na lu la naqari ci réew mi nga man koo waxta dara du la ca fekk te sàmmonte ak maanaam li ñuy wax maanaam mooy réew mi foofu la ñuy delloo day ñëw président Macky Sall dañu gis na ñaari baat yu mu wax ñetteel ba ne réseaux sociaux yi mu mel ne réseaux sociaux yi daf ko teree nelaw am na sax ñoo xam ne jàpp nañ leen ba dugal leen ci kaso bi waaw xam nga luy sabab loolu mooy xam nga bu njëkk maanaam lii ñuy wax maanaam wàllu média dañ ko démocratiser wul au Sénégal ñi xam ne ñooy yor di faral di yor réew mi danoo maanaam tegoon seeni tànk ak seeni loxo ci presse bi ba maanaam kenn ci presse bi sañu la wax loo xam wóote na ak ñoom lañ bëgg a dégg waaw lu mel noonu bu fekkee yow ci loolu ci nan la tabax nga xëy bis mu mel ni ñenu tënkoon dañ leen a tënki ndax mën na noo waxee ci anam bu leen neex mu dëppoo ak yoon te doo ca man dara loola bu amee day nekk psychose ci yow ba ku wax rek yow da ngay njortu ni sa àdduna tukki na moo sabab fi mu toll nii avec di maanaam floraison bi am ci wàllu média parce que comme lu mel ni réew mi FM mais fii ku fi ñëw xam ni maanaam ñoom ci yoon la ñuy dox tey li ñuy def réew mi tax service public lan yor waaye ñooña amatul te li alal mënoo leen a jënd ci alal ñu moom seen bopp lan di liggéey ngir réew mi waaye loolu bu fekkee yàlla dafa def mu yaatu lool ci réew mi maanaam yëmatul ci loolu réseaux sociaux yi ñëw gën a feesal ku ne mën a wax xalaatam te yow loolu waajuloo ko woon day nekk loo xam ne nii day mel ni gént ci yow moo sabab lii xam ni moom la ñuy doxale moo tax képp ku wax duñ xaar sax nga àddu ba àggale ñu jël la denc ci kaw mais bu lii may wax nii tey toog fii ma toog di ko wax bu njëkk boo ko waxee boo moytu balaa émission bay jeex ñu jël si la